hamdi wa shukri liman dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal seen Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne. bismillah asalaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziare ñu ngi taxaw ak sunu baay Bassirou Sène di jëwriñu Soxna Faty Mbacké di jëwriñu Cheikh Moussa Nawel fii si Touba Tivaouane ak mboolem lu ko wër rek di Baye Fall Cheikh Moussa Bassirou Baye Bass ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaw ñoo ngi leen di delloo nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw di leen sant bu baax ci seen teewaay ci MKTV. jërëjëf xanaa di la laaj rek naka nga dundee bis bi ak naka nga dundee ndigal lii ak sol xam. waaw kon xam naa sëñ yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant niñ ko waxee loolu ci turu soxna Maam Faty Mbacké Baye Fall Cheikh Moussa Cheikh Ahmadou Bachir waaw loolu nga laaj ci muy nan la ñuy dundee bis bi mooy li nga xamante ni rek noonu la ab jullit ab taalib sëñ Touba di dundee lépp loo xam ni dañ koy def te yàlla tax ak yonent bi ak sëñ Touba ak mboolem ñu baax ñi nga xamante ni suñu borom def na ko muy wërsëgu Sénégal tey fii nag niñ koy dundee fii ci Tivaouane taalibe yi ñu ngi fi ci ndigal soxna Maam Faty Mbacké Baye Fall Cheikh Moussa Cheikh Ahmadou Bachir def na ko ay ati at ci sàkku teefu soxna Aïda Sy moom maam Abdou Aziz Dabakh ci gox bi mu nekk ñu setal ko waajale ko gàmmu Tivaouane loolu soxna si nangul ko ànd ceeg taalibe yi di ko woote at mu nekk tey mu xat lool ndax daje na ak ay bis yu bari ak ay woote waaye bi mu ko jàppee nag tund wi yëpp ñëw nañu Tivaouane it génn nañu ñu ñëw taxaw dañ daan taxawee rek soxna si ñëw na fi léegi delluwaat di war a ñëwaat sant na ñëpp gërëm ñëpp ndax soo wootee nit ñi ñëw da nga sant ñi nga xam ne ñëw nañu sant ñi nga xam ne yéene woon nañoo ñëw di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak njaboot Cheikh Ahmadou Bachir yëpp njaboot Sëñ Touba yëpp di ko ñaanal jëwriñam yi nga xam ni buñ ci tuddee Cheikh Moussa Mbacké Nawel mu doy ak sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacké di tamit sant mboolem këri Sëñ Touba yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi bàyyiwul kenn di nuyu tamit sëriñ Mbay si sëñ Mansour mi nga xam ni tey moo nekk fii ci Tivaouane ci njabootu Maam El Hadji Malick moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal te di ko ziyaara waaw bis bi bis la boo xamante ni bi mu amee ba léegi soxna si mi ngi ciy def lépp lu mu man ak lu mu mënul waaye soxna ay daat mi ngi ciy def lépp lu mu man ak lu mu mënul maanaam mooy su ñëwee mu teeru ko ànd ak moom liggéey bi soxna set ñëw ak yéeneem ak pas-pasam ak njabootam gépp nga xam ni tey ñoo fi nekk ak ay jëwri ñi nga xamante ni tey it ñoo jiite liggéey bi ñoom ñëpp li ci am nag nga xam ne mooy li ci am te ñëpp war koo xam mooy fii nga xam ne fi la ñu liggéeyee at mu nekk suñ fi ñëwee ngir ndigal jàppe ko ndigal Sëñ Touba suñu fi dellu seetee dañu ñaan yàlla ñëpp fekk ko déwénati la loolu nag li muy wane mooy li ñu tax a jóg te soxna si jógloo mbooloo mi ngir ñëw fekk soxna Aïda yàlla ak yonent bi Sëñ Touba rek ñoo ko lal ak Maam El Hadji Malick mi nga xam ni moom it moom la doon ab sëtam muy lu rafet ci diggante mbokk gi ak kër gi ak diine ji ba tax na lépp luñ fiy sàkku ngërëmal yàlla rek lañ fiy sàkku muy ngërëmu Sëñ Touba ci ñun amul leneen loo xam ne
rax na ko déedéet ngërëmal yàlla rek moo ñu yëkkati te it moom la ñu bëggal mboolem ku ñëw ak ku yéenee ñëw kon loolu na ko ñëpp xam-xam ni fii dara andiwuñu fi dudul sàkku ngërëmal yàlla ci ndigalul suñu kilifa di soxna maam Faty Mbacké kon loolu rek la ñu bëggoon a leeral xam ni buñ fi jógee ñun ñi nga xam ni ñoo ngi ci soxna si bu ñu fi dellu seetee dafa woote waat rek jox ñu ndigal ñu ñëw fii ndax ndigal yi bari na takku na waaye ndigal rek la ñuy déglu te ndigal la ñuy jëfee fépp fu ñu joxañ rek ni ñu foofa la ñu jëm te bu ñu fa demeet lañ fay sàkku mooy ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala kon loolu rek moo ñu fi indiwaat tey yàgg nañ fee ñëw doxal liggéey bi mu rafet lool tey ñëw nañ fi yàlla nañ ko def ay at yu baree bari te soxna si yàgg ci suñu kanam yàgg koo woote ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ni ñoo ko taxawu di ñaanit soxna Aida mi nga xamante ni moo ko sàkk woon ci soxna si suñu borom bàyyi ko fi waaw di leen xamal daal di dellu si leen xamal ni dara loo xam ni am na moom soxna si yéene yi mu rax liggéey bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko tax a jóg amu ci li ci ne mooy jëfe ndigal li liggéey bi tàllal ko loxo yi mu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu delluwaat di dégluwaat ndigal ba déwén loolu rek mooy liggéey bi kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw tey ñaan yàlla Cheikh Mountakha ni ñu ko waxee léegi moom it yàgg fi lool ak mbooleem turuxu diine yëpp di ko ñaan sëñ Mbay si ni ñu ko waxee léegi mu yóbbaale mbooleem suñu kilifay diine ya nga xam ne ñoo ngi ci réew mi waaw sant nañ ñëpp mbooleem koo xam ne joxe na oto wala mu def ci ñaqam ak nu mu mën a bindoo soxna si mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom mi am fay fayal la ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim. liggéey bi nag saayir si nii mën nga koo gis mais doo ko xam waaye baatin ba ca biir boo duggee ci biir di nga xam lan mooy baatin bi ndax képp koo xam si ñëw nga tàbb ci liggéey bii jël saw ñaq tuur si wala lu mu mën a doon nga jël ko def ko ci bis bii tabaarkàlla boo fi jógee di nga yokk ba yëg ni yokk nga te loo doon ut di nga ko am ndax liggéey bii lépp a ngi ci addinaa ju jaga ngi ci àllaaxira ju jaga ngi ci ngërëmal yàlla ngi ci kon nag ñun ndokk bi nu joxee ndigal ñu ànd koog taalibe bi yëpp ci ndigalu soxna maam Faty ci ndigalu sëñ Basiru Seen suñu jëwriñ ak ànd koog sëñ Basiru Njaay muy ñu bokk liggéey bi ñun ñëpp di ko jëfee ni ko soxna si bëgge ak ni ko sëriñ bi bëgge ba nu am ci ndam nan ko daan liggéey ñu àggale ko noonu liggéey bi nag cate na ndax ci suba ba léegi 7 heures mi ngi fi ñu ngi fi soññi taalibe yi ànd koog ñoom yor xiinu maam jaara gii di ndigal di ci yëngu di soññu taalibe yi ba fi ne 2h30 jot na liggéey bi tuuti moo ci des daanaka lii rek moo ci des ñu àggale ko doog a dem nag ca biir xéewlu sang yi soxna maam Faty teew soxna Aida teew ñu sant mbooloo mi ñun ñëpp ñu bokk delluwaat ci kër yi te kenn ku ci nekk li nga ci fas boo fi jógee yàlla na la ko yàlla defal kon ñu ngi ñaan nag télé bi yàlla na bokk ci télé yi Serigne Touba yi télé yi nga xam ne mooy télé ngi am ànd ak ngërëm te ngërëm mi ci dàq nag mooy ngërëmal Serigne Touba yàlla na ci yàlla def barke ci barke Serigne Touba barke Serigne Mountakha xalifab Cheikh Mouhamadul Basir barke Serigne Mountakha di xalifab Cheikhul Khadim mun na moom it nu ñaanal ko lool mu yàgg fi te wér Serigne Mountakha ñaanal sëñ Moussa Nawel taawu sëñ Moussa Bassirou mu yàgg fi te wér ñaanal nag tabarkalla rakkam yëpp ñu yàgg fi te wér ñaanal soxna maam Faty Mbacké yàlla bàyyi ko sunu kanam mu yàgg fi te wér ndax moom dara ñoru ko lu dul liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal soxna Jaara képp ko ñor bëggul urus bëggul xaalis bëggul dara soxna maam Faty lu mu am def na ko ci jaam ñi def na ko ci talibé Serigne Touba yi def na ko ci diine def na ko ci liggéey bi Serigne Touba loolu mooy li nga xam ne moo am di ñaanal xalifa bi Serigne Baye Mansour moom it yàlla bàyyi ko fi di ñaanal soxna Aïda si yaa sa fi si ay rakam yëpp ñu yàgg fii te wér ñun daal ndigal li bu nu fekkee ñu wér saa su bis bi taxawee dinañ ci teew lan daan def ñu def ko ba def lu nu mënu ndax saa buñ ci jógee dinañ yokk ba yëg nu yokku kon ñu ngi sant bokk yëpp di sant taalibe yëpp jërëjeen jëf jërëjeen jëf. bisimilah ñu ngi taxaw ak Serigne Fallou Gueye mu suñ maam kër Cheikh Mourou Gueye moom muy borom Pastef lool di suñ magum taalibe moo xamante ne ndigal doomu ko yor ak taalibe
liggéeyal sëñ Tuubaa bi képp ko ñor du wér gi yaram gi waaye du at yi tamit lu ko may war a teew fii waaye Pastef rek lay doxee moo tax kon sëñ Fallou Gueye ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay. yàlla yàlla barkeel rek yàlla yàlla musal mbooloo ci nit yéen jàmbaar ngeen lool wax dëgg yàlla parce que liggéeyu sëñ bi soxna Mame Faty di defar di digal lii ci soxna Mame Faty mooy ñu indi ñun ñëpp ñu war a liggéeyal soxna Aïda te soxna Aïda wax dëgg yàlla moom nag jàmbaar la lool te soxna Mame Faty ak soxna Aïda ñoom benn lañu ngir jëmmi Serigne Touba kon nag moo tax képp ku ci def rek sa bopp nga defal yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla musal tax na ñoo ñëpp suñu xarit la suñuy sëriñ lañu suñu lépp lañu moo tax seen ndigal mooy ci loolu lépp waa kër Cheikh Marou Ba ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ak ñëpp waa fi toog yàlla na yàlla barkeel rek yàlla na yàlla musal lii ñu def nag soxna si lañ koy defal wax dëgg yàlla parce que dafa bëgg soxna Mame Faty lool jàpp ko lool kon nag ñun lu ñu xewle rek lu mu xewle rek ñun ñoo nga ca biir lu mu xewle rek ñun ñoo nga ca biir ci barke yonent bi yal na yàlla barkeel lépp rek te musal mbooloo jur yéen nag yal na yàlla musal rek ñu ay télé lii ngeen def wax dëgg yàlla dafa rafet lool baax na rafet na dina tax ñëpp bëgg koo dégg nag fu ngeen bëgg a toll rek yàlla na fa tàll ci barke yonent bi jërë ngeen jëf. moo tax boo leen gisee Baye Fall yi laxasaayu nii def seen déguisement vert bleu ngeen xam ni kenn waralu ko lu dul ndigal lañ jot ci maam Saliou Fall moom sëñ Modou Moustapha ñu war a ñëw tey jii taaral li nga xamante ni mooy quartier bi taaral cité bi taaral ñëpp ba gan ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ci bis bi bisub Seydina Mohamed bi ñu ñëw si jàmm dellu si jàmm fekk si jàmm mais aussi fekk fi aspect bu am solo muy propreté xam ngeen ni kenn mënul wax mbooloo muy daje kenn mënul wax bisu Seydi Hadji Malick Sy kenn mënul wax bisu Seydina Mohamed te waxoo ci set ak sell kon nag looloo waral tey boo leen gisee Baye Fall yi ak seen laxasaay ak seen wàccaay ñu nekk ci waar wi nii di ñàkk defaluñ ko kenn lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jaarale ko ci gaynde gi sëñ maam Saliou Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall Fatim Gueye mi jot ndigal ci soxna Fatim Mbacke moom moomu daan ko defal at mu jot soxna Aïda Sy looloo waral teewaay bi ñoo ngi ñaanal nag ñëpp ñu fi teew yàlla dëbb leen kartan ca barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jiital ci nag suñu kilifa gi maam Saliou Fall ñoo ngi koy ñaanal Fall mu yàgg fi lool gën a jekku ndigal gën a wér gën a di woote di ko gën a mën ñu ko gën di wuy si barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi nuyu ñëpp di jaar ñëpp jaa ngeen jëf Baye Fall. Baye Cheikh sax li ci gën a doy waar maanaam lii dafa dajeeg dafa am kéemaan bu ci rax ndax soxna maam Fatim Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ bi nekkal fi suñu Muntaxa di suñu kilifa di kilifa yi suñu kilifa ñun ñëpp ni ko magam ju baax ja wala rakam ju baax ja muy si Cheikh Abdou Latif yi nekkee si Touba jiital ko si liggéey ba si Muntaxa jiital ko si liggéey ba muy Baye Fallu suñu Basiru ba ñun Baye Fall yëpp ñu xamee ko noonu la ko maam Faty taxawee fii man nag dama ni lii kon maanaam du asaar ndax comme moom sëñ Cheikh Abdou Latif ku ne xam nañ dafa bokk ak soxna si mu taxaw liggéey bu foofu soxna si ñëw taxawaat liggéey bi fii si kër maam Alaaji Malick loolu ak tawfeex la si Baye Fall yi kon ñun daanaka dugg nañ ca sax si lu xamul kon Touba Tivaouane googu ñuy wax maanaam am mbóot de saa feeñaat waaw loolu moom dama see gën a yéem waaye nag ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp rek di ñaanal xalifa bi suñu Muntaxa di ñaanal xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal Alaaji Malick maam Alaaji Malick muy sëñ Baye moom it mu am tawfeex te it jekkul liggéey bi ba li mu mbébét lépp si liggéey maamam bi ñoom ñu matale ko lii nag ñu ngi ñaanal Baye Fall yëpp kullu mboolem ko fi teew ñu ngi ñaanal tawfeex nga xamante ni boo fi ñëwee déwén yëf yi gën a yokk gën a kii liggéey maam Alaaji Malick boo fi gisee Baye Fall sa xel war naa dal ndax kóllëre la goo xamante ni sa ndar la woon ñun amaana suñuy at matewu ko pour ñu xam ko waaye la ca biir ñoom xame nañ ko jërë ngeen jëfati jaa ngeen jëfati waaw jëf jël la daal jëf jël. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi ñu ngi leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaw sëñ Tamsir ñu ngi lay ziar bu baax ak sëñ Moustapha maanaam mbégte doog lañ ci ànd ndax maanaam ci histoire rek ndax am na jëmm joo xam te ne jamono yi salaay salaam maanaam nee nañ ab soxna la daan def bu dajalewaan ab mbalitam rek daal di ñëw tuur ko ci buntu sang bi tuur ko ci buntu kër sang bi ba nga xamante ni benn bis sang bi maanaam ku tedd gi xool ni kat soxna si daan tuur mbalit mi këpp siwul mbalit mi ci bis boobu noonu mu laajte ñu ne ko dafa tawat yoonu salaay salaam daal dox ba kër soxna si daal koy laajte ñu ne ko ah man dama gis ne que da nga daan këpp si mbalit te tey jii gisuma nga këpp mbalit ci kër gi
ma laaj la loolu da ñu ne da nga tawat maanaam soxna soos nee nañ ci la jaaree tuub dugg ci diina lislaam daan yu salaay salaam kon li ñu doon gis ni yaay gën gi minde kon dëgg la waaw sëgam kooku doon noonu yun salaay salaam daan jël mbalit di ko tuur ci bundu këram ba yun salaay salaam dem ba gisatu ko laajte ñu ne ko dafa tawat mu dox ay jéego dem seeti ko maanaam pour wax la ni maanaam setal dafa bokk ci li nga xam te ne maanaam jaamu yàlla damaa jëlale ndigal li nga xam te ne soxna Maam Faty moom la joxe maanaam ñu jëmee ko ci soxna Aida waaw mais setal rek maanaam ak set maanaam jaamu yàlla ba lu ñu ko mën a def maanaam ak set moo ci jiitu waaw kon nag rawatina bu ñu amee kilifa goo xam te ne mooy soxna Maam Faty Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp waaw ndigal daal tawfeex kese la daal waaw tawfeex kese la sant nañ ci bu baax nag ci biñ suñu borom dimbalee maanaam ñu teewee ko waaw demaale ñëpp ñi nga xam te ni maa amoon nañu yéen a ñëw te ñëwuñu waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax. waaw aleykum salaam ñu ngi lay fayum nuyoo di la ziar di la bége lu baree bari di wax ni ñun Baye Fall yi moom bu ndigal jógee dootu na amati sago sëriñ soxna Faty Mbacké di wala réew soxna Aida si moo joxe ndigalul ñu setal ko bis bi ci gàmmu gi de teeroo ko gàmmu gi gàmmu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun nag ñuy taalibey Serigne Saliou Fall moom Serigne Moustapha Fall Fatim Gueye mu wax nu ko ndigal li ñu kontaan ci lool waaw ci suba fajar lañ fi ñoo fi jiitu ñun taalibey Serigne Saliou Fall ànd ak sëñ bi ci liggéey bi sonn ñu taayiwuñu ndax ñun ay taalibey Serigne Saliou Fall lañu moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi bëgg lu baree bari nag waaw kontaan ci liggéey bi bu baax a baax. bisimilah ñu ngi taxaw ak soxna maam Diop Touba Thialé di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko masawu ci coono yeeg yëpp rek waaye di ko laaj ndax nan la dundee bis bi ak nan la dundee ndigal li rek bisimilah soxna maam Diop. waaw bisimilah bak sëñ Fallou bés bi moom def ñu si lu dul kontaan ndax amuñu lu dul soxna si te tamit murit amul lu dul ndigal jugal ma jug toogal ma toog di ci am contentement nag bu baax a baax macha allah at ma jot depuis ba mu ñu fi fekkee ba tey at ma jot ñu ñëw ci di ci am contentement bu baax ndax ñun ay murit lañ amuñu lu dul ndigal rek moo ñu fi bàyyi ci kàttanu suñu borom di sant soxna si nag bu baax di sant waa Thialé yëpp macha allah ay jàmbaar lañ saa bu soxna si wootee ñu ñëw ak ñeneen ak ñeneen di sant ñëpp waaw di sant soxna Faty Mbacké bu baax a baax di ko ñaanal rek gudd fan bu ànd ak wér lu mu fi dund doyut soxna si dundal ba doyal ci kàttanu sunu borom kontaan nañ bu baax macha allah bale bi moom lépp xéewal la macha allah lépp xéewal la kenn defulal kenn dara lu waay def sa bopp nga xa defam jaajëf. limina cofeel gi démb la foofe waa di Nu'maana Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom Cheikh Tidiane nguur yëpp yaay ki ci toog xatmiya katmiya yaa moom Cheikh Tidiane sama xol bi yaay ki ci fees Cheikh Tidiane mbégte mi yaa ma ko sol billahi may bég di bégle a Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan man awma cheikh kudul yow li may tilim yaakaar naa la Tidiane ay Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal ma te jàppale ma te këllëg bul ma seetaan Cheikh Tidiane nga fóot ma laabal ma bellil ma wax leen fóot ma laabal ma bellil ma wax leen nga fóot ma laabal ma bellil ma ak gale ma may fee ci leer bañ daje jannaatu ridwaan lii nag si mënu cee ñàkk moom dafa am cër spécial am ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane waaw boo xam ne cofeelu boppam moo ko may nit ñi ñu bëri dañuy yaakaar ne sopp Cheikh Tidiane dañ la ciy jur mën nañ la ciy jur gaa waaye yaa koy suuxatal sa bopp cofeel googu nag yàlla defal na la ko ñëpp xam ne jëwriñ nga ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu képp ku bëgg Cheikh Tidiane bëgg na la képp ku bëgg Seydi El Hadji Malick bëgg na la
képp ku bëgg Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bëgg na la yal na la yàlla dollee defal sutura yal na yàlla guddal sa fan si yal na yàlla dollee laa sàmm mboolem yéene yi nga am ci sa kër maam Cheikh Seydil Hadj Malick yal na la yàlla may nga mottalil ko sa bopp yal na nga ko mottali ni nga ko bëggee ci barke yonent bi barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane barke Cheikh Seydil Hadj Malick barke sa baay Cheikh El Hadj Abdoul Aziz barke Cheikhul Qawmi barke